West Africa. SN Production. Kucum garo gar gero ger ragal dem ger Laay la ku munul baw lu yàqu yow Cum wala tànn yàlla taal ni du fay dëgg la sànni jëma tëggan di ko fay loolu dëgg la biddew nga ci biddew yi ñii lee way sama day ay yàlla mun la taal doo yow kooku kan la meg ya waaw waaw yaay suñu lumière yàlla mu moo la taal doo fay yow meg yow la wax si li barke yonent bi nee naa la meg Angleterre ak pomme de terre teer gee leen boole waaye duñ benn sa ak ñax bokkul ku wedd rek bi neegaral mais nag bu loolu weesoo dama bëgg ñaan ñëpp ngeen tekki seen verre ku nekk di gis sama ñu mën a xaal avec waaw loolu du ma ko bañ loolu kay yow plaisir na lay neex yéen mën ak yéen dañoo yow far bëgg rek àdduna amul solo waaye ku bëgg a solo yére tailleur bëgg ay sonal loo bëgg yàlla yow daaw la mu nekk si moom dafa dégg dégg waa si yéen laay xool waaye yow gën di yow barke yonent bi bekk Rasulullaay ma ne yéen ñoo far mais nag alaaji waaw sànq maak yi dañoo toog mën ko nañ dem gaale saay dëgg la mais ci yoon bi romb nañ sa booy boobu nga daan àndal ce soit 10 ans xaw ma Enza wala Muxaara waaw boobu lu am solo booy jàggatu fëgg jaay bi Enza la waaw waaw Enza la moom mu xayam nga mel ni malaaka da leen a feeñu jéggi saa rek soppeeku bu gaaw bi nii ñu ko dañoo ko comprendre ok waaw tey laa leen musa mere ndax loolu xam ngeen ko bu yàgg loolu bettul kenn waaw si man mii la njëkkee xam ngeen ni man ak booy nii la woon ñu daan ànd as-24 dëgg la ñu fi lañ fekk foo gis fii di nga gis fii morom ba billaahi man ak ñoom noonu la woon mais koor gi dafa ñëw rek mu xaar si saa si dem na jënti ay kurus Enza dem na jënti place xaw ma fu mu jëlee ay yére ñëw di jaay ay waa lu ma leen wax ñu bañ su ma defee nii ñu def nii su ma awee nii ñu aw nee man affaire yi jaaxal na ma daal xamoo loolu nu mu demee man ko kon mu xaar isaat dañoo bàyyi dagg waaw yow keroog man ak mu xaar suñu coow bi ñëpp yëg nañ ko ndax fii laa dem canaliser bi mécaniser sonn si def lu nekk ñëw andi fii entrée booy bi toog mu xaar toog mu ne du génn. belle-mère man xamoon naa ne kër gi yow rek yaa ma bëgg man lii sentir naa ko te man xam naa ne tiim yow sa loxo wuy ma puus ma lii yow lii maa sa jam la day kuma moo wax bëggoo fleurier moo tax ma indil la bii yow randu maag sa lii balaa mu maa jam xam nga yéen ñaara nduroo nga mel ni signal yow mënoo bàyyi sama doom ji moo xat si boo ma tontoo ma talaata laa la wax yow lii maa sa jam la moo talaata nga yow mënoo dem nga ànd ak sa moromu kaña yi wala nga ànd ak sa moromu lapin te nga bàyyi kii xool nga day kumba xool sa bopp nduroo maag la fin de booy bul ma tontuwaat man duma sa moromu nday laa sa nday ba nga bàyyi kër ga man ak moom la du man ak yow te nag gis nga nag maa la def pièce pour yow mën a jàkkaarloo yow face to face wax la sama ñett dëgg ndey ko moo ne sama yaay da la do yow ma la tus xam nga lan laa bëgg sa tànk bii na dak fii te ndey kumba nanga ko ba tuutarankin wala man ak yow lay doon yaa ngi may dégg ma yàgg fa booy bi daa ma ñax fayda nga ñax fayda dëgg la nga bay caaxaan ba sa def caaxaan waaye dëgg la waaye kii dina caaxaan gisoo moom booy niñ meloo léegi moo tax keroog bu xaar bu ñu toomoo ko fii si jaarukaay bi di woyal faale wuñu wuñu waaw musul léegi nag wuyu ma jeex naag deenaayam waaw yow jàppal ni bis ni ki tey waaw ñun ñooy say xarit xoolal fii yéen bokkoon ne fii yéen a fi bokk génnal ne néeg bi nga ñëw cotiser ñu tey suñu léegi ok di dagg comme ñëpp nga seen xool sedd kay jàppale instant bi affaire bi trio la ñun 3 la Wallaahi. ñun 3 ñee la woon waaw. mais instant bi ñun 3 ñii la woon fii la Wolof Njaay dani ku mbaay bañ sàmbaay rasu bato dem bato ko seet soo dem ñoo ñëw barke yu seen attaque na lay neex yow neen na seen xol sedd Billaahi. loo leen kii rek wax leen ma man Dina ko xool- problème boobu xam nga man ak yéen ñoo far problème ndogu doom lañu tey waaw mën nga see doon doog ama borom doon doog problème ndogu yow yow bàyyi leen ko sama loxo ah see ñun nagu ñu see dagg yi booy daa xool ma buñ leen may dara maam Thiès fii Thiès waaw woo boo bëgg waaw. façon gel boo bëgg waaw. ñu la ko indi ñooy koor ak ñàkk a koor a si am ma nag toog laay toog di woote waaye meg yéen waay. moo leen a wóolu ñooy boobu moo yoo xoolal si see ñu non ndogu yi loolu xool bàyyi leen ko bu ñu sama lu déggoo kon jeex na tàgg boo ko bañ waaye meg waay man ak yéen ñoo far man duma bàyyi ndey kumba de moom mi leng-lengal man damay nok góor ba mu puub ma sexal ko ay dayam yaa ngi may dégg du ma lekk puub duul yoo xam nga sa bopp moo xat dul booy danga may tontu non yaa ngi wax dul léegi danga may tontu dul ok man ngay waxal duul non non yaa am wax dul léegi loo waxaat loo wax yow du may bët bi may xo dafa dee sa morom mag man sa morom mu nday laa nga naan ma duul waxaat ma duul ba dee nay ñëw
ñëppal xoonam ñibbi non demal fii sama man gis nga dama ne nga ñibbi laa la wax bët bi may xoolee Ndeye Coumba moom laa lay xoolee moo tax man du ma la bëgg a def dara Ndeye Coumba daa xees man ndayam damaa ñuul dañoo nduroo laa lay laaj non man a yow ñoo nduroo kan yàlla tere yow mi nga xamante ne koo xool mu dee jaar ma nii dégg naa da ngay mataate waaye barke Fapal bis boo ma matee dama lay lekk maa la ëppi bañ gën laa bandi gën la ñang noqa la jaar nii waa jaara ni waay ñibbil merci maa ngi ci jàmm yaa ngi ko may baare yàlla baax na booy dafa am mission bu ma bëgg nga doxal te wóolu mu ci kenn yow laa ci wóolu mais yow da ngay bëree wala lan yow lambakan nga non rugby laay def rugby te bal bi mel comme genre xaal waaw mooy bi mel ni genre xaal bal bi waaw rugby laa ilaaha illallaah xam naa la ñaar de booy yor est-ce que xam nga ñu koy def seen faar yi fekk yow ko ay faar yi dam ak bëñ bu fàq ak bët bu patak yooyu sport bu ma neex la nag mais préféré ma ko dafa metti yow yaa ngi ci maa ngi ci de yaa ngi ciy dóor yaa ngi ci gis sa bopp waaw maa ngi ci gis sama bopp laa yow nag loolu boo ko waxul mbër la lay teg mbër la lay teg mbër la lay teg di suñu mbër laa yor quoi non waaw xam nga rek ak ci style bi mais rythme bi métti na de foofu góor la am na xaalis waaw ñu sant yàlla de bon dama laaj comme dañ ciy fay comme niñ ciy fay footballeur rek yooyu père maa ngi sant yàlla alhamdulilah mais man mënu ma koo def quoi man mënu maa def rythme bi quoi moom ko def kay porteur d'eau da ngay maye ndox porteur d'eau da ngay maye ndox non waxuma maye ndox duñ la ci fay lu bari su ma la yar nii kay pour loo xam ne man nañ ma ci fay lu bari quoi xool nga gaale bi ñoom leen waaw ko xam nga sa bopp amul sama style quoi rythme bi amul ñun tuuti ñu koy def comme ñu toll man non garaaw nañ bàyyi noonu mu jàll léegi booy dafa am lu ma bëggoon nga réglé ma ko sama benn doom bu nekk ci kër gi xale bu tudd Ndeye Coumba sonal ma amul kilifa lu bon lay sol heure bu ko neex lay génn wax naa wax a wax te dama koy bañ a dóor mu dee sama loxo ñu tëj ma yaay mënu la ko dara léegi il faut mu am ku ma ko xooxal parce que barke dem nee naa ko dinaa la yóbbu brigade de recherche léegi leen donc laa bëgg nga dugg ci biir gàll bi tàncal ma ko torturer yu metti yóbbu fit bi ba fu mu ne ko ponkol maa ngi ñëw mu sawtu ba yam lii rek laa soxla. sa doom la sama doom la maa ko jur mais amul kilifa lu ko neex lay sol topp booy yi di pandang lii ma gën a metti loo xam ne gisul ndayam di ko def gisul baayam di ko def xale yi nga dul xam seen jikko fan lañ ko jëlee il faut ne ku nu ragal moo leen mën a teg ci yoon te xam nga yow neexoo ñeme xam nga yow boo ñaangalee ba fas sa kanam gën a wàcc torpedo bi yaakaar naa li ma bëgg yow mën nga ko di nga ko mën non bul jaale pour loolu fan yii passé def naa ko benn boy laa jàpp ni xam nga xaw ko manœuvrer foire yi ndigli xaw a déréglé faar yi foire yi nii loolu loosu xaw a kii rek mais dinaa ko def incha allah yow yaa ko jaxase quoi dama see xeeb futur avocat waaw maa ngi nii de borom article yi mon ami de valeur imagine rek yow Cisco nga dem ba nekk avocat bu placé sa papa def délit nga war a tiim sa papa ñu naan ngañ kii nga jug ne zéro dire xam nga ni ngeen ko waxee noonu am na ni ngeen ko waxee kii zéro dire monsieur le juge zéro dire mon papa innocent objection ma ne la bombardé waaw objection rejeté nga may wax rejeté mooy buñ ko nangoo day saan nga non buñ ko bañee buñ ko bañee mooy rejeté retenu mooy nangu nañ ko yéen tribunal da ngeen bëgg rë defal naa ma wax la benn affaire d'abord gis nga li nga ma wax sànq ay sa papa def délit ça aurait été une autre personne collé naa ko ñaf naa ko benn article bu yàgg mais yow da nga di sama waayu papa moo tax xaw ma lu ma lay kay looy rêvé da nga koy diriger sa famille lu tax xam man su ma neexoon man ma def délit mais man du ma sa famille sa waay laa man sa xaritu papa laa mais man bu jël exemple may jël exemple sa papa mu violé benn xale bu ndaw Cisco war kaa jugé ñu ne papa Cisco moo violé xale bi Cisco mu fay avocat déjà li nga wax nii rek yow article 32 dax dugal na ci kaso bi écoute xoolal xam nga yow sama waayu papa nga yow dafa am benn affaire bu lay nax tout le temps yow xale nga booy nga maalam mag tu fais le vieux alors que bébé nga sama papa nga wax ay waxu viol ak affaire mais arrête tamit quand même et puis yow tu m'as fait venir ici pourquoi dugal ce sujet balaa may xam nga yow lan mooy problème mooy yow instant yi da nga war a génne affaire de mag nga def ma sa morom parce que maa yow on est ñoo bokk fi ñu ne maa yow ku mag mais yaa mag jeex na kon na waaw loolu sax amul solo Cisco yow da nga di sama waay sa papa di sa waay te olof nee na balaa ngay dàq kéwal mu jëm ci àll ba da nga koy dàq mu dugg ci biir kër gi c'est-à-dire mooy yow boo amee xaalis man damay am xaalis ndax su ma jàkkaarloo wax la sama am nga jox ma xaalis
am déet. tu penses. waaw tu penses. booy nekkuma ci yooyu noonu de ay ma liggéey nii di nga sama jàngum avocat bi article yi dama si def alal. tu penses que dinaa dem ba am li may am yow nga ñëw wax ay mots nii rek ma jë non non. boo ko yàggee wax doo tekki. bokkuma ci yooyu. boo ko yàggee wax doo tekki ndax yow sa wërsëg yàlla mën na koo jaarale ci man. d'accord baax na Ndeye Coumba sarak. soo xew ak Ndeye Coumba. Ndeye Coumba sarak la. waaw sama rakk la man tamit ndax Ndeye Coumba dama koo bëgg Ndeye Coumba je l'aime su ma gisee affaire boo xamante ni Ndeye Coumba mi ngi koy commencé jubal ay tànk yu ma neexul dinaa ñëw ba ci yow wax la ko ndax sa papa Fadi damaa jotee ak moom. lu jotee ak paa bi. sa papa war naa kaa waxal ay maam mu naa ma da ngaa fausse note. faa génn ko temps nag den laajte gis nga àdduna lu ci gis gëstu da cee baax déjà man maa ngi nii mes articles damay gëstu ba xam article bu ne fu mu war a toog mais gëstul rek yàqul dara. amul solo baax na dinaa si dem. waaw Ndeye Coumba. man ndax yaa jaxase booy bi loolu lépp daal ko quoi. dama see xeeb laa. xeebu ma la ci kay dama lay laaj. waaw ndigli daal déréglé na kii nag faari foire la loo si ma non loolu. kii nag boo déréglé ndigli du baax bu xool faar yi yëpp jot a laal yow xool ko rek. ku wax rek. ah yow xam nga du force bi nga yor nii boo ko teg xale ba nga gis booy bi ak lompañ la goo xamante ni boo ko tegee loolu du baax xale bu ndaw la daa réew rek xam nga xool ko rek. mais da ngay def mais xam nga damm loos wala damm tànk moom loolu moom boo ko defee sax dañ may indil problème. ni nga ko bëggee noonu laa koy defee mais da ngay teg dara stable nag. lii laa bëgg a dégg nga ni. dama ni ni nga ko bëggee noonu laa koy defee mais da ngay teg dara stable bi. loo bëgg ma teg yow. munin xaalis. waaw garaaw. pour entraînement ak. non loolu méttiwul. baax na mën naa ne. mais xam nga nu muy demee. transfert laa la koy defal. virement. virement laa koy def. yow kenn mën la liggéeyaloo te du la jox. père. maa ngi si numéro. père. dama ni la bala ngaa gis fi nga jëm di nga dégg tey nga xam ne virement bi ñëw na. mais nag sama liggéey na nga ko jox mu naaj de. dina set wicc bu xoolal jàllee. napp ko. déedéet faar yi ma non bul laal faar yi loolu faar yi moom bul laal faar yi bul laal faar bul laal ndigg yow daal am nga yeneen xeetu ñoo mën a ñàngal sa kanam yuuxu ko yaa mooy tiital ting bi na ko dal de. booy ginnaaw tiital nga ma de laay dama loon dóor de dama loon dóor crochet dama loon dóor arrêté dama loon arrêté quoi booy am na doole nag waaw rij bi man rij bi laa xamul ko yëfu dof dëgg mooy rij bi gars yi yëpp dañuy ñëw daanu sa kaw léeg-léeg nga gis ku daw gars yi damm tànk bi te ah ay booy ñoom lu ñu def am xaalis baax na daal booy jaaxal